ma kon sa menu bi da jeex yow te menu bi da jeex ba nga fi jëndee ba lekkoon mën na weer yow noonaa ci biir koor nga ko jëndoon koor bi yaa ñaar ba na fukki fan yi mat na bi doon c'est normal ça va non mas kéro gis naa fi Baye Diagne tam Diagne phase bi daga yàggul day 3 jours ñoo ngi man dafaa ñëwul ci man parce ñëw na fi yàgg na ah daa nga ko fi ñëw la bàyyi kër loolu dañu wër rek kon kay bëgg a gisee mën naa mu xàmmee la mën naa ñëw sa palaas mu ne yow man tey kay fu ma tëdd nelaw tey ji kay man fu ma tëdd nelaw
tëg bi aadama moom mooy lëmbe. Tëg bi tan aadama moom mooy lëmbe.